ok moom laa doon wax booy yooyu nit da ngay am sutura sa bopp. genre tey samedi bi rek moo tax may falan nii doxantu nii rek moo ma neex mais nag man fii yow génn bi sa kër moo daa yow sa téléphone am sa sutura ah kon yow sa téléphone nga yor. sama téléphone laa yor ku ma woo ma wuyu la. ku la woo nga wuyu. parce que moom moo gën taxawaalu bi. léegi nag waxal léegi noo ko bëggee. waaw léegi yow su ma doon jël lan nga wax sànq fanaan. fanaan wala pasta wala benn wala ñaar. wala benn wala ñaar. waaw léegi waxal. ah yow c'est que problème bi mooy fan nga dëkkee robinet Bagar. non bu ñu jëlee taxi. waaw dama ko naan boo ñëwee ba robinet Bagar nga jàdd ba ci pont bi avant ngay egg ci pont bi sax nga jàdd lépp ci kaw tali bi la. waaw man soriwuma tali bi waaw. sori woo tali bi. waaw dem bi moom jàppal taxi yaa ngi téeméer rek ñu dem wala 600. ah mais kon yow doo nekkoo jigéen buy génn di taxawaalu. non damay génn kat laa moom. dama yor sama pièce. mais nag du ma bandi salte. kooku man du ma gërëm sama bopp mais xam naa sama bopp. léegi yëpp jarul lijjanti léegi da ngay lijjanti wala lijjanti woo. léegi damay lijjanti léegi ñaata laay fay. benn wala ñaar. benn ñaata la. 4000. 4000 bëri na de. non yaay 4000 taxi bi sax laa ci génne. 4000 la. 4000 ah 4000. baax na de. 4000 bëri na. baax na de. waaw léegi man su ma ñëwee affaire yi neex ma war a day saf de day saf de. day saf moom da nga dooli moom. ah bon loolu moom maa ko sañ a assuré. may tàllal sama loxo ci kaw ma assuré ko man ma bind ko signé ko tàppe ko. mais man sama problème mooy. man su ma dóoree benn est-ce que yow am nga loo ma mun a jox loo xam ne dina tax ma mun a dóor ñaar wala ñaar. waaw man maa lay liggéey léegi man xam naa la may liggéey sama kaw lal. xam nga li ngay liggéey sa kaw lal. waaw kon ñaata la. waaw loolu 4000 kay boo ko defee moom jël léegi taxi ñu dem. waaw léegi mais 4000 day bëri bàyyi ma jox la 3000 bi def ñaar. waa kaay bul dem. benn bi rek man dama ko defee 3000. waa kaay bul dem. man maa bëgg a plané nii mais su ma toogee sama kër am lu ko ëpp benn bi defee ma ko la moom la ma defal la ñaar ngay jël taxi ñëw taxawaay bi fii amul ma sens. non taxaw man xoolal fi ma dëkk soriwul man maa ngi dëkk fii tout près xam nga fi ma dëkk soriwul. foo dëkk yow man maa ngi dëkk fii rond point fii bii xam nga gendarmerie bii soo ko paasee. sama kër laay dem non mais boo bëggee ñu dem foofu. sama kër laay dem ma kër kenn boo ma nee 5000 ñu dem sama kër. non 5000 boo ma nee 5000 daal ñu dem xam naa ne nga jël sama numéro di ma seet si doo ko mës a réer tuuti. waaw mais ñi ma xam ne fii ñëpp ñu ngi may woo barke sal man xam nañ man aw ma problème damay def te li ma yor man wóolu naa sama bopp. gis nga buñ demoon ah. mais yow ku la gis nii ak da ngaa xees da ngaa rafet. waaye da ngaa sexy mais man yaa ngi may gondi ah. xëy ma même bu dul loolu. même lu affaire u daar sax te jigéen da ngay man kaw lal ak sëñ Tuubaa. ñu booy su ma ñëwee nii dootuñu xam lu ñuy def dañ may topp. li tax ok waaw mais léegi xam nga liggéey data bi saf ma saf. waa kaay. yi ma ciy boole. non yi nga ciy boole kay moom laa bëgg ñu dem ci néeg bi ma xool nu mu demee. yooyu moom il faut ñu dem ma ñëw. waaw mais léegi xam nañu def bàyyi ma jox la 2500. baaxul 2500 baaxul. boo defee 3000 nga fay léegi xam nañuy def bàyyi ma jox la 2500 pour benn. nga jël fay taxi nga ñëw ñu dem. non léegi wala man léegi su ma bëggee fanaan lu may fay. boo bëggee waaw xaaral moo xam kii maa ngi ñëw. boo bëggee fanaan 15000 ba bët set. ba bët set ah 15000 day bëri. mais jël ma 5000 ñu def ñaari neex damaa bëgg nga ji après nga jël sama numéro Tigo bi. kon numéro Tigo nga yor. yow tax yore numéro orange. ba ma nekkee xale bu Tigo de ba ma yow da ngaa bëgg lu yomb ah. non gars yi moom lañ ma xamee nag moom laa jëkk a yor man loolu moo tëj sama bopp léegi gars yi moom rek la ñu xam man loolu sonal na ma trop. gars yi Tigo bi moom laa jëkk a yor mais kam Tigo bi ma ko yor 15 ans laa am Tigo boobu di daw ba léegi ci la ma ñëpp xam. ci la ñëpp xam kon yow yaa nga ci milieu bi. non yàggoo ci. benn militaire moo ma takkoon commencé di ma maltraité. ah bon. di la maltraité di la dóor. di réew rek. ma ñëw xaar ma ñëw. waxal waaye bala maa mais daal xoolal man daal vraiment ni nga kiiwee nii ni nga yaatoo nii waxtaan xam nga xumbal affaire yi man daal soo bëggee man mën naa la jox 2500. 3000 et puis ak sa dàll yi ni mu rafet rek. 3000 ji bi nga dóor xam nga xeesaay bi xam nga. waaw jëlal taxi ñu def. 2500. waaw def ko 3 rek. non 2500. waaw jëlal ñu def ma def ñëwaat damaa bëgg a dugg si. ah mais léegi su ñu jëlee 2500 kuy fay taxi bi man. yow yaa koy fay nag. ah mais loolu day bëri de ba yow bëgg nga lu ndoxee de.